asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man de maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi bi mooy suñu vidéo numéro 4 si formation bi nga xam ne commencé nañ ko muy formation ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk youtubeur moo xam dañoo bëgg a nekk youtubeur di def seen i propre vidéo wala dañoo bëgg a nekk youtubeur di def seen i vente en ligne wala dañoo bëgg a nekk youtubeur di def seen i business jaar ak si li nga xam ne moo di youtube tey nag si biir vidéo bi dañ leen di wax naka lay def ba sécuriser suñu compte Google bu ngeen seetloo def nañ naka lay def ba créer suñu compte email naka lay def ba créer suñu logo suñu bannière miniature extra mais nag mënoo ko am compte YouTube 100% te yow sécuriser li nga xam ne moo di sa compte fekk yaa ngi utiliser sa compte Google wala sa compte email te defoo ko li nga te sécuriser woo ko yaa ngi si erreur bu mag parce que tout le temps rek kenn mën na pirater sa li nga xam ne moo di sa compte voilà léegi nag bu ñu duggee suñu YouTube studio comme d'habitude voilà léegi day ñëw si 3 traits yi nga xam ne moo nekk à gauche si kaw léegi am na fu ñu defee revenu wala monétisation ñu cliquer ko c'est la même chose voilà léegi bu ñu cliquer revenu page bi la ñu indil léegi nag avant ñuy dem si vidéo tey bi day ñëw wax leen tuuti si li nga xam ne moo di monétisation voilà léegi nag ki nga xam ne dafa bëgg nekk youtubeur ça veut dire que dafa bëgg nekk partenaire ak YouTube di gagner xaalis YouTube naka la ba gagner xaalis si YouTube muy dafay am 1000 abonnés léegi bu amee 1000 abonnés day am li nga xam ne moo di 4000 heures de visionnage voilà mooy ñi nga xam ne 4000 heures de visionnage mooy ñi nga xam ne dañuy seetaan ay vidéo voilà léegi nag YouTube dafa def benn changement bu bees muy bu fekkee ne am na 1000 abonnés mais mënagul am 4000 heures mais vidéo short yi nga xam ne moom moo ngi koy def si YouTube am léegi vidéo short yooyu bu amee 10 millions de vues si seen YouTube am moom day mën a nekk li nga xam ne moo di partenaire ak YouTube ça veut dire que day mën a demander monétisation même bu matul li nga xam ne moo di 4000 heures yi voilà système boobu la YouTube jël léegi nag voilà léegi nag dañ nan dem si vidéo tey bi léegi ñu wax naka lay def ba sécuriser li nga xam ne moo di suñu compte Google li ñu doon wax sànq nag loolu vidéo partie boobu lay doon vidéo spéciale lay doon ñëw leeral ko dañoo ñëw tuuti rek pour wax si pour wax nag ngay def ba nekk partenaire ak YouTube léegi bu fekkee ne da nga def da nga bëgg a sécuriser sa compte boo xoolee am na fu mu lay defal vérification en 2 étapes léegi da ngay cliquer fi mu lay defal activer léegi bu ñu cliquer activé léegi bu fekkee ne am nga temps léegi mën nga lire texte bi léegi ñu cliquer continue voilà léegi mën nañu cliquer continue directement voilà mais bu fekkee ne am nga temps rek mën nga lire texte bi xool li mu sox léegi ñu cliquer continue léegi bu ñu cliquer continue léegi fii dañuy demander ñu dugal suñu mot de passe li nga xam ne moo di compte Google léegi ñu dugal suñu mot de passe voilà léegi mot de passe bu amee erreur rek du dem voilà léegi ñu dugal suñu mot de passe correct léegi ñu dugal suñu mot de passe correct léegi ñu bës suivant léegi bu ñu bësee suivant ñu patienté léegi passe bi la ñu indil léegi bu ñu wàccee bu suuf am na fu mu ñu defal continue léegi ñu cliquer continue léegi ñu cliquer continue léegi fii day demande ñu dugal suñu numéro de téléphone bi nga xam ne moom lañ bëgg a def vérification en 2 étapes si li nga xam ne moo di suñu compte Google léegi da lay demander 2 options benn muy appel téléphonique benn muy SMS mais li ngeen di conseil mooy ngeen jël SMS bi parce que moo gën assuré boo jël appel bi rek appel bi mën na la woo te sa téléphone mën na la woo te du la jot wala doo mën a jël code bi léegi nag dañ leen conseil ngeen jël SMS bi moo gën a wóor. léegi ñu bës si def suñu numéro ñu bës envoyé léegi bu bësee envoyé automatiquement bu fekkee ne numéro bi maa ngi si yow da lay envoyé SMS bi si numéro bii nga xam ne moom nga dugal léegi envoyé nañu ko léegi code bi moo nekk nii léegi bës clic droit ñu dugal code bi léegi ñu cliquer waat suivant léegi ñu cliquer suivant léegi ñu bës activer maintenant nag léegi bu bësee activer automatiquement léegi yow sa compte léegi sécuriser nga ko voilà léegi ñu dem Google ñu dem email du mes léegi ñu dem suñu email ñu xool information yi ñu fa am léegi mu ne la le numéro 198 a été ajouté pour effectuer la vérification en 2 étapes léegi ñu bës oui c'était moi léegi ñu bës terminer voilà léegi nag naka lañ def mooy day demaat directement day demaat suñu compte pour dugal beneen numéro wala dugal email boo xam ne buñ perte numéro bi nga xam ne moom leen ajouté rek wala numéro bi doxatul
quant à numéro bi nga xam ne beneen numéro bi nga xam ne ajouté nañ ko dinañu mën a permettre ñu récupérer ko mais nag bu fekkee ne da nga dugal benn numéro kese sa numéro bi dem réer wala sa numéro bi am problème mënoo des a jotaat te sa compte nga perte téléphone nga bëgg a jotaat si compte doo si mën a jotaat parce que benn numéro doo nga dugal te numéro boobu jotoo ko moo dañu leen conseillé ngeen dugal seen ñaari numéro ak seen li nga xam ne moo di compte email. léegi bu ñu ñëwaatee si information sécurité bi voilà léegi ñu ñëw fu muy defal numéro de téléphone de récupération voilà léegi dugal nañ suñu numéro premier numéro muy 78 198 19 10 léegi dugal nañ ko léegi clé de sécurité bi nag bii moom jot sax ngeen koy jëm laal ndax parce que bu fekkee yow sa compte email bi nekku compte entreprise wala nekku na entreprise yow clé de sécurité yow jërul mu lay intéressé gu léegi clé de sécurité lan la ñan lay intéressé mi ñi nga xam entreprise lañ yor seen compte email léegi dañuy jël seen vérification en 2 étapes def ko en clé de sécurité voilà mais bu fekkee ne yow compte YouTube bi yow seulement ngay utiliser rek jërul nga koy utiliser léegi bu ñu duggee léegi dañuy ajouté suñu beneen numéro pour quand bu ñu perte numéro bi léegi beneen numéro bi nga xam ne moom lañ dugalaat dañu mën a permettre ñu récupérer suñu compte léegi ñu bës ajouter un numéro de téléphone seconde pour la vérification en 2 étapes léegi ñu dugal suñu deuxième numéro bi léegi ñu def 76 734 09 42 léegi ñu bës suivant léegi ñu bës suivant léegi bu ñu bësee suivant léegi ñu bës valider le numéro de téléphone numéro dugal nga ko mais valider woo valider da lay envoyé benn message SMS si numéro bii nii pour mu mën a valider wu léegi ñu cliquer valider léegi bu ñu cliquer valider léegi dañ envoyé benn code si li nga xam ne moo di numéro bi nga xam ne moom lañ mujjee dugal léegi bu ñu envoyé code bi rek code bi automatiquement moom la ñuy dugal fii voilà léegi bu dugalee suñu deuxième numéro ba pare comme que bëgg ñu dugal suñu deuxième numéro dañ leen doon wax rek mais boo duggee boo bëggee dugal si deuxième numéro boo duggee nga def valider de numéro voilà léegi day envoyé benn code après nga dugal léegi dañ dem wax naka lañ def ba dugal suñu compte email voilà comme que dugal nañ suñu 2 numéros exemple léegi dañuy dugalaat benn compte email pour quand compte email bi buñ ko pertee ñu jot compte B léegi compte B dinañ mën a permettre ñu récupérer ko voilà léegi dañuy dugal suñu benn compte email rek compte email bi ngay dugal du bokk compte email bi nga xam ne moom ngay utiliser si compte YouTube bii nii beneen compte email bu fekkee am nga ko moom ngay dugal moo gën a wóor léegi ñu bës ajouter email de récupération voilà léegi ñu dem suñu numéro récupération de numéro léegi ñu dugal numéro ba pare voilà avant ñuy dugal compte email bi léegi nan confirmer numéro bi de récupération ba pare léegi ñu dugal suñu mot de passe ajouter un numéro de téléphone de récupération ajouter un numéro de téléphone de récupération léegi ñu cliquer ajouter un numéro de téléphone de récupération léegi ñu dugal benn numéro par exemple léegi numéro bi moom la dugal mais dañ leen yoon exemple rek léegi bu fekkee ne am nga beneen numéro wala am nga beneen numéro léegi numéro boobu moom ngay dugal pour quand boo pertee numéro bële comme ñu waxaat ko léegi numéro bi da lay mën a yombal pour nga jotaat si compte bi mais bu fekkee numéro bële dafa réer sa compte bi nga perte téléphone bi nga bëgg jotaat si compte bi bala nga sa jotaat dina jafe lool. léegi ñu defaat retour. léegi bu ñu defee retour automatiquement di leen gis mu affiché le numéro bi nga xam ne moom la def numéro de récupération léegi mën nañu retour voilà léegi bu ñu xoolee suuf di leen defal numéro bi nga xam ne moom lañ dugal pour numéro de récupération léegi mu des adresse email léegi naka lay def mooy dañuy dugal directement suñu adresse email léegi ñu dugal benn adresse email. waaw léegi ñu dugal benn adresse email
adresse email bi moom it da lay permettre bu fekkee ne numéro bi nga xam ne moom nga defoon vérification en 2 étapes numéro ba def la réer te email bi xam nga ko wala email bi ma ngi dox email bi moom it da lay permettre nga laa di mën a jotaat si compte bi. waaw léegi ñu dem suñ compte email léegi ñu jël code bi léegi ñu copier ko léegi ñu dugal ko léegi copier nañ code bi léegi dañ koy coller fi rek léegi ñu def valider. waaw léegi ajouté nañ suñu adresse email si li nga xam ne moo di suñu compte Google pour quand buñ ko bëggee récupérer rek dinañ yombal email bi dinañ yombal buñ jot numéro email dinañ yombal pour ñu mën a récupérer li nga xam ne moo di compte bi. voilà léegi nag def nañ vérification en 2 étapes si li nga xam ne moo di suñu compte léegi suñu compte am na sécurité léegi kenn mënatu ko pirater voilà. léegi nag ki nga xam ne dafay jéem a essayer di pirater li nga xam ne moo di sa compte wala sa téléphone moom yow avant mu koy pirater même bu xamee sa email wala mu xam sa mot de passe du ko mën a pirater tant que jëlul téléphone. voilà loolu lañ koy waxee dina xam bu xamee sa mot de passe wala mu xam sa email tant que jëlul sa téléphone yow du mën a pirater si li nga xam ne moo di sa compte daal parce que bu tapé pour li nga xam ne moo di dugal compte bi si téléphone am moom da nga indil benn message léegi message boobu noonu moom la dugal si téléphone léegi message bu jotu sa téléphone du ko mën a jël.